يا ربنا بحرمة القرآن وبرسول الديان وببركة حروف القرآن والأحاديث القدسي وبحرمة حروف القصائد jërë ngeen jëf mbokk yi kon ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziaraat leen bu baax a baax ñoo ngi ànd ak yéen ba tey ci bis bu tedd bi nga xam ne nii Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké jox na ko ndigal mbooleem julliti ak taalibe yi rawatina fii ci Touba ñu jàng alxuraan jàng xasida zikrullah leen ko ànd ak yéen suba ak léegi nag ñoo ngi fii ci kër sëñ Touba gi ci salle bu mag bi fii nag di jataay bu tedd boo xam ne nii gis nañ fi njabootuk Serigne Touba gépp ñu teew fi loolu moo tax nag ginnaaw bi ñu leen nuyoo ziar leen ñu fas yéene yëkkati kaddu gi jox ko Serigne Moustapha Mbacké moom Serigne Abdoul Lakram Mbacké mu yëkkati ay kaddu rek jëmale ci bis bi ndigal li ak lépp loo xam ne ni rek dana ko soññ ñeel mbokki taalibe yi nga xam ne ni ñu ngi ñuy topp ci réew mi ak bitim réew ci média bu fasantikoo ci yoonu murid kon sëñ Moustapha ginnaaw nuyoo gi ziar yi bisub tey bii di bis bu am solo lépp wékki ci ndigalal Serigne Touba Cheikhul Khadim di Serigne Mountakha Mbacké ñu gis teewaayu njabootuk Serigne Touba gi fii tey jii ñu ànd ak moom liggéey bu am solo boobu bisub tey bi yan kàddu ak ban jàngat ngeen ci am. waaw bisimilahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. njàngat li ma ci am mooy bi nga ñëwee jaar ci Cheikh Mouhamadoul Mourtada mu jox ma ndigal kon njàngat li njàngatal ndigal la njàngat li rek loolu ci lay tàmbale ndax Serigne Touba nii rek la nii la tàmbale woon yoon wi sëñ Mountakha bi mu ñëwee topp ci tànki kilifaam yi fi jiitu ba agsi ci moom mu jàll nag def loo xam ne ku ne xam na ne bayu tool bi mu boy ndax mbokkam yu tedd yi fi teew di ñi nga xam ne la nu sëñ Saliou waxoon ne maam yi ñoo ruujoon tool bi kon mbokki sëriñ bi mu ñëwee ak xar baax bu mag bi mu indaale ba indil nu yoonu murit nii rek la ko sose woon fekk jikko yi yàqoon mu fexe ba defar ko waaye ku ne xam na ne tey jikko yi gënati naa baax jikko yi négut ba nëga ne mu yàqu dafa baax léegi lay wax ak sëñ bi ci biir mu di ma xamal ne ma imaam de ci mag lañ ko séenu waaye ci ndaw yi ci ñoo ko gën a man nag ma dollil ko ci ne ko ak aj màkka kon njabootu sëñ Touba gi bu fekkee ne ñoo teew nii ci jataay bi nu toog nii du su mën a lim ñëpp waaye sëñ Murtalaam sëñ Fàllilu mi bu toogee mel ne jataay bi moo mag ci njaboot gi wala boog ci sama gis-gis gisuma ñëpp waaye ginnaaw moo ma jox ndigal moom laay waxe ci waxam bi nu toogee ci ndigal la ñuy dox ndigal li ñuy dox nag mooy jàngataat ci bisu yi ñu woote ak bisi jàll nga xam ne réew mi ku ne xam na ne nun baykat yi tiitoon nañu yaakaar naa ku dul baykat it tiitoon na ñu dëgmal yàlla ci alxuraan ak taggi Serigne Touba yi nga xam ne yii ci yàlla la ko jëme akub yonentam yii mu jëme ko ci yonent bi lii mu jëme ko ciy ñaan ñu boole ko xaar bis bii tey ñu tëje ko bi ma sëñ bi wooye démb ci la ma ne dañ noo far gàttandu nag ndax tey lañ bëggoon a tëj yàlla gàttandu dem daanaka waxtu wi démb far yàlla gàttandu
kon loolu dañuy tënkuwaat ci ndigal li ma tàmbalee murid yi li ñu war a def mooy bàyyee sëñ bi tum bi nii ngeen def yéen nit ñëpp def ko doon benn jëmm bañ a wut ñaari jëmm koo mën a xool sëñ bi lay xool te tey sëñ Muntaxa moo fi Serigne Touba nee naa ko léegi dem naa témoignage démb ci yow ci kanam ay ministère man 48 ans la ànd 48 ans yi nu ànd amul dara loo xam ne nii gisaat naa ko ci jëmmam lu dul ak mage waaw bu dee ca jàkka ja la bu dee ci wérdu wala bu dee ci njàngum alxuraan bu dee ci xasida noonu laa ko gisee bu dee ci silatu rahim noonu laa ko gisee ak bokk yi dara sensé wu ci ku mel noonu nag sëñ bi bu jiitee njaboot ga bu ñu bëggee jàll bëgg a dem fa mu àgg dañoo war a amub yar ami teggin di ko déglu bàyyi kenn ku ne fu ko neex rek mu jëme fay waxam wala mu jëme fa jëfam jëf ji jenn la sëñ Touba ko jëf te noppi na ci kon daal sëñ Mourtala ci gàttal man bu ma duggee ci yu mel nii mën na maa dem ba aal dugguma ci nga man li may faral di wax ñu di ma ree man murid laa waaw du ma dof nag waaye murid laa waaw murid dafa war a doon nit te bëggaat sëñ Touba ba du ko yemaleeg dara da sëñ Touba defal nañu loo xam ne danoo jomb kon ñëpp dañoo war a tënku te kenn doonu fi dara ku du sëñ bi buñ tënkoo ci noonu nag xam ne benn kilifa moo fi ne muy Cheikh Mamadou Mountakha ñu jox ko nos bi di yër waxuma di xool ak déglu de di yër ba xam fu mu jëm nu jëm fa rek ni ngeen def rek yéen ma ne naa def junj ci yéen bu ngeen fi njëkkutit jàmbaar ngeen waaw te lii may wax nii di ko wax ci ndigalit bu fekkoon ne mënuma ko wax sëñ Mourtala dama koy jéem mu jéggal ma joxe ngant bañ a wax kon li ngeen def nos bi ngeen nos njàngat bi mënees naa xoolaat ci yéen waaye njàngaleem sëñ Touba nag moo jiitu lépp ba ngeen jàng ci nun ñii ñëpp boo ko xoolee kenn ku ne mbokk jaboot sëñ Touba gi fi teew te sëñ Touba defar lépp kenn ku ne mënoon naa bañ a gis moroomam te tedd nga am di jàll kenn mënulu ci kenn dara waaye lii bu amee nag tey Cheikh Mouhamadoul Bassir man de ci yor bi la ma woo waaye fekk sëñ bi wane ma démb waaye dajale bokk yi njàngat lu rëy amaat na ci waaye nan boole suñu bopp waaye nan boole suñu bopp nan sagal sëñ Touba nan ko def ndax amuñu lu dul moom te mbokku Mbàkke moom ni ma ko gisee kenn bonu ci waaye demaleeg fekkele mën naa indi lu ne nun nañ xoolaat suñu bopp nu xoolaat majlis sora biñ doon def ak yooyu yëpp nañ boole waat lépp jëbbal ko sëriñ bi respect bi doxoon ci mag ñi ba tey ji nu jëlaat ko jëmbat ko ci gone yi ndax gone yi ñooy yaakaari ëllëg ndax ñi ci ëpp ci jataay bi man xam naa juróom-ñaar fukki at kon ko ma mag dana ko romb te ñàkkul ko ma mag a ngi fi kon te sama tiraanga kenn mënu ci dara nag moom ba ilaay muy fasoon sëñ Touba defar na lépp kon nanu xoolaat suñu bopp nun bokk yi fi ne te nosuwaat ndax kii bu ñuy jàngat ci ak taalube boo agsee da ngay xaw a taxaw ndax dafay jooy man mii damay jooy gis naa ñu mag ñoo xam ne nii dañuy jooy ndax pas-pas bi moo àgg foofu nit nag mënoo koo bëgg a yilif te li nga xam ne moom la nàmpatal wanoo ko nañu bàyyi loolu nañ yéeneente jàmm ndax bis bii wane na ne sëñ Touba rek moo fi ne ñëpp wuy si nañu ba may dugg dëkk bi ak léegi jàkka ju ma romb fekk naa mu fees mbedd yi ñu ngi togg ci du fii rek ngir jëmmal wooteeb sëriñ Touba ndigalal sëñ Mountakha kon fi ma tàmbale woon ndigal daal jóg na def nañ ndigal li yàlla ci boppam bu yónneem kenn sëñu te dem ñu ne dañ may yónni ndare bu di yàlla la yónni yonent amatul sëñ Touba dikk na liggéeyal yàlla liggéey boo xam ne bu fekkoon ne dañuy indiwaat kuy taxawaat di wax
kuñ ko laajoon réew mi yëpp dañ naa nañ dem seeti ko Touba tey jii boo doon laaj kii kilifa ak jullit yëpp waxuma Sénégal de bu ma ko waxee nag man nañ ko critiquer ndax murid laa waaye dañuy ñëw seeti sëñ Muntaxa fii ana fu mu ne waaw kenn ku ne sa yaakaar yi biir ak sa biti rek laa wax ndax man ñu bari laay waxal kon nag nanu tënkuwaat te fonkaat sunu Touba gi fonkaat sunu sëñ Touba gi fonkaat sunu kilifa yi fi ne waaye nag ñun ñëpp nag nu nosuwaat ci sëñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha noo ngi leen di ñaanal Youssou ak ñi ngeen àndal liggéey bi yëpp di ñaan yàlla ni ñu sëñ bi doon sagale ba ren ji sag bi gën a daarati ndax bu ngeen masaa noppi daanaka mu taw tey nag taw bi da leen a jiitu ba ñu dut ay baykat sax xaw nañoo mën a joxe ngant ne doy na bu doon ñooy doyal kon nag loolu rek laa bëggoon a wax sëñ Mourtada di sant bokk yëpp di leen nuyu di ñaan yàlla teewalawaat nu fi ay déwéni déwén waaye balaa déwéni déwén ñuy teewalawaat ci sunuy bopp ci lu dul ay dëj ak sarax nu seetente nuy xoolante nu yéenente jàmm te xam ne kenn ku ne sëñ bi noppi na ci yow wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu kon doon kaddu yu am solo yoo xam ne nii mu ngi bàyyeekoo ci Serigne Moustapha Mbacke moom Serigne Abdou Lakram lii nag di benn ci jataay yi gën a tedd ci bis bi nga xam ne nii bis bu tedd la bisum ndigal ni mu ko waxee ci kaddu yu am solo yi mbokkum taale bi mu ne mën cee daal di jëlee nag bind ngir mën a jëriñu ci Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul di leen jaajëfal bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ya rabbana bi hurmatil quran wa bi rasulid dayan wa bi barakati hurufil quran wal ahadisil qudsi wa bi hurmati hurufil qasaidi